déjà que dama lay wax ne d'accord naa ak sa commentaire totalement sur toute la ligne je suis d'accord avec toi. bu ñu nee alhamdulilahi cant yëpp ñeel na yàlla suñu bopp. waaye nag dañuy di fàtte benn mbir bu ñu nee alhamdu boobu ñeenti xeetu cant la. bi si njëkk mooy cant bi yàlla di sant boppam ci biir alquran bu wax ne alhamdulilahi lazi xalaqa samawati wal ard moom yàlla mi ngi sant boppam moom mi bind asamaan ak suuf. ñaareelu xeetu cant bi am mooy yàlla si boppam di sant jaamam ñu ngi koy wax ba tey ci alquran ni'mal abdu innahu awwab sant yonent yàlla Ayyub ci muñam ga ci jomam ga ci jàmbaareem ga. ñetteelu si xeetu cant bi am mooy yow jaam bi ngay sant yàlla suñu borom fekk si la ci li nga wax lu waay am yàllaa ko jox. donc sant yàlla daf ñoo war saa su ne. in shakartum la azidannakum boo leen ma santee man yàlla ma doole leen. ñeenteelu xeetu cant bi am nag moom mooy doomi aadama di sant doomi aadama ndax xam ngeen ne yàlla jógeewul asamaan di wàcc di ñëw di la jox li mu lay jox lépp loo gis daf koy jaarale ci doomu aadama bis boo amoon soxla nga dem ci doomi aadama wax ko